fële sa ICAD nag jamono ji mën na ma ngay wéy di metti ndaxte nag ñii di étudiants yi ak ñi nga xam ne moo di takk der yi ña ngi fay jàppante bu métti mën nañ ne kon ginnaaw ba verdict bi tàbbee ba léegi doonoo nemmeeku na daal fu si bëree bëri ña ngi fay amal ay taal fële sa ICAD moom am na fa cité kër góor gi ba sa Saint-Louis fële sa Ndar ñu ngi fay nemmeeku ay jàppante xamante ne si ne takk der yi ak way manifestation yi ñoom ñooy amal ay jàppante ndaxte rek li nu daan ki xamante ne si ne moom moo di président Ousmane Sonko 200 ferme yooyee nag lan wax ne daal vraiment gis ñu fenn luñ ko war a mën a daane kii président Ousmane Sonko ndax lan ko doon toppee lépp mu di viol ak menace de mort loolee lépp dañ ka dindi bam set wépp nag di ko toppee corruption de la jeunesse loolee las ka daane muy ñaari atuy koso ba tax na rek jamono ji ba verdict ba tàbbee ba léegi ay jàppante yu metti leen gis si takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy wéy di manifester mu doon lu metti lool jamono ji si actuellement rawatina fii si Ndakaaru sa cité kër góor gi ak fële sa ICAD